salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. waaw ñoo ngi fii ci daara ji daara Dabakh appartement bi ñu leen wanoon keroog ne moom lañ sumb liggéey bi lañ leen bëgg a wanaate fi ñu toll incha allah ñu ngi ci finition yi alhamdulilah karole nañu ba noppi gis ngeen karo yu tege saal baa ngi noonu karo yëpp noppi na raax bi tamit noppi na peinture moo des giri yi tamit alhamdulilah monté nañ ko mu des porte yi wala fenêtre yi toilette yi tamit gis ngeen bii toilette publique la karole nañ ko ba noppi électricité bi moo des ñu war a def finition yi gis ngeen chambre yi ñu leen wanoon yëpp yàlla dogal na ñu karole ko ba noppi sëñ Babacar ñu ngi ziar ngeen def gis ngeen ñu ngi noonu di monter yeneen giri yi salle de bain bi tamit gis ngeen karole nañ kaw gi suuf gi moo des lii tamit ci sàmburu ndongo yi la moom it karo nañ ko ba noppi yëpp karo nañ ko ba noppi beneen deuxième douche publique bi mi ngi nii moom it karole nañ ko suuf gi moo des lii tamit ci seen néeg yi la ànd ak salle de bain moom it karole nañ ko ba noppi alhamdulilah ñu toll nii des ci liggéey bi mooy aluminium mu gir yi mooy seen fenêtre yi ak porte yi gis ngeen cadre yi monté nañ ko ba noppi porte yi moom moo des ci gàttal daal ay finition moo des ay lampe yu ñu war a installé ak yeneen finition yi jëm ci bunt yi ak fenêtre yi ni ñu leen ko waxee woon bëggoon nañu jigéen ñi woor seefi waaye koor gi door na waaye incha allahu taala semaine bii ñuy dugg bu ci yàlla àndee ca njeexteel semaine ba bëgg nañu daara jigéen ñi toxu si fii fekk si daara góor ñi comme ni ngeen ko waxee woon góor ñi ñu ngi ci suuf pour l'instant nii waaye jigéen ñi ñoom ñoo des war a ñëw bu ci yàlla àndee di leen santaat bu baax di leen gërëm ci liggéey bi di ñaan suñu borom mu fay leen ci jàpp bi ci liggéey bi yokk seen sutura yokk seen man-man incha allahu taala ba ndongo yi toxu si fii ñuy jàng téere yàlla bi di alxuraanul karim la ngeen di séenale caméra la daara ji ci kaw ak ci suuf yëpp dafa am ay caméra surveillant fii lii di lang mooy lampe yi nga xam ne électricité bi wala électricien bi war na ñëw def finition yi lampe yi jënd nañ ko ba noppi ñu ngi fii tege di leen jaajëfalaat bu baax a baax waaye di leen annoncé yi tamit incha allah le 10 mai mooy conférence su daara ji nga xam ne lu toll ci fukki ndong ak ñaar mokkal nañu téere yàlla bi ñu war leen a jox seeni ijaaza bu ci yàlla àndee loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di leen santaat bu baax di leen gërëm di ñaan borom bi tabaraka wa taala fayal ñu leen di waxi rek ba tey lu waay wéy di ko participer rek incha allah dana dem ci liggéey bi ni leen ko doon waxee lu ñu am def ci lu nu waay joxit ñu defal la ko ci noonu la ñuy liggéey bi ba fiñ ci toll dégg ngeen ndongo yi ñu ngi noonu ci jàkka ji di jàng téere yàlla bi macha allah yal na yàlla barkeel ñëpp yal na yàlla dolli sutura yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.